Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ngi leen di nuyu daleen ak jàmm ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi ak waajal gàmmu international bu Medina Baye jamono ji nag li ñu daal di nemmeeku mooy nag lu jëm ci wàllu gàmmu gi ndaje yi nga xam ne daal nañu ko ci amal ci waajtaay wi kuréelu Pokamaaf mi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation beeg Ansaaru Diin daal dinañuy taxaw nag xool ba gis ne service yi nga xamante ne bi ñoo jëloon engagement ngir nag ñu daal di kay matal laaj bañ ca samp nag mooy ndax service yooyu le matal nañ engagement yooyu tontu ba di ngeen koo dégg ci biir xibaar yi lu jëmi tamit nag ci waajtaayu pa gàmmu gi gis nañ ne yenn ci quartier fii ci diwaan bu Kaolack jafe-jafe yi ñuy daal di jànkuwante rawatina lu jëm ci wàllu pa mbënn mi taw yu métti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yile bokk na ci quartier bi nga xam ne moom mooy abattoir Nangaan askan wa fa daal di dëkkee li ñuy daal di sàkku mooy saafara jëmale ko ci seen quartier boobu lee ndax dañoo war a am ay gan yu ñuy dalal ci gàmmu gi di ngeen koo dégg ci biir xibaar yi Barham Corporation kuréel la nag bu taxawal projet daal di koy dippee nag yeesal jëm ci wàllu assainissement set ak sellal dëkk bu sell bii di Medina Baye jumaa jekk li ko daal di wër moo doon seen taxawaay di ngeen koo dégg ci biir xibaar yi bu ñu ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndax keppale xibaar yekkali ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma sooboo gi yéen ci yàttal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom-benn njàppal ko de sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay sooboo ci yàttal ak faram-fàccewu xibaar yi àdduna nag jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Lamine Ndaw mi jiite nag ànd taxawu marché central jamono ji nag joxoñ baaraamam mu ngay daal di wëy mu jëmale ko nag ci maire bu Kaolack di Serigne Mboup ak li nga xamante ne bii moom la koy laaj jëmale ko it tamit nag ci dëkk bi nga xam ne moom mooy diwaan bu Kaolack waaye tamit nag laaj ko ci terrain yi mu daal di diggoon askan wi kaddu Lamine Ndaw ci micro rajo Alfayda. beneen bi ci desit mooy attribution terrain yi nga xamante ni da nga wax na ko attribué population bu Kaolack depuis lors Kaolack waa yëpp a ngi daw dem bindu ci man nag li ma ci gën a naqadi ma di la ko laaj mooy yéen wax ngeen ne 400 terrain ngeen am tey bind ngeen 30 000 personnes ma jàpp ne loolu nekkul lu sérieux parce que boo ne ñëw leen bindu te yoo xam nga ne 400 terrain nga am nga bind ba 1000 sax nga jéem a xool nooy def mais nga bind 30 000 personnes sur 400 terrain te kuy bindu daa am lu muy joxe ma yaakaar ne loolu arnaque la ñàkk yërmande ci population bi la ndax nit ñi la te itam monsieur le maire terrain yooyu fu mu toll ak ban citoyen si Kaolack moo ci bénéficié gum jusqu'à présent gisaguma kenn ku ne bénéficié si waaye mën naa am te fekk gisuma ko waaye yow en tant que le maire maa ngi lay demandé nga leeralal ñu terrain yi fu mu toll ak ñan ñoo si bénéficié gum si population bu Kaolack loolu mooy question yi nga xamante ni moom laa la posé woon te depuis booba léegi andi woo ci tontu waaye ci diggante bi li ma jàpp ne si nga concentré wu mooy yaane ma ak maane la xuloo tiisante wax yoo xamante ni daanaka loolu amul lu ñuy njëriñ ñun Kaolack waaye yaakaar naa bi ñu lay fal yaakaar gi ñu amoon ci yow mooy nga jëlee Kaolack ci benn niveau yéegal ko ci benn niveau bu gën a kawe mais déception la ci Kaolack waaye am déception la ci ñëpp am man nag bettuma ndax waxoon naa ko waaye de toute façon il faut que nga revoir ta copie parce que trop c'est trop bu teyee yaag sëriñ si la bu teyee yaag commerçant yi la bu teyee yaag politiciens yi la ñaari baat ñett nga tudd marché d'intérêt régional ñaari baat ñett nga tudd marché Medina Baye te itam désormais il faut que nga arrêté nag sa politique bi ak Medina. wéyalu kàddu Lamine Ndaw nag gën na caa joxoñ ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup rawatina nag nee na doxalin ak taxawaay ak yenn ci kàddu yi nga xam ne Serigne Mboup moom day faral di jukki jëmale ko ci Medina Baye ak projet yi nga xam ne sax daal di woon na koy samp xamal ko askan wi te amul lenn loo xam ne faju na ca wéyalu kàddu Lamine Ndaw la ñuy teewlu ci. ñun Medina Baye lañ am Medina Baye mooy suñu cité religieuse Cheikh Ibrahima lañ am te gis nañu heure booy wax sa waxu caaxaani rek faa nga utiliser Medina dem nga sax bay dal si doomu Cheikh Ibrahima Cheikh Mamadou Khoureysi te loolu lu xaabaabal la lu jéggi dayoo la te loolu yaakaar naa du sa cër te du sa wareef kon donc développement nekkul ci ay wax ci ay acte la ci ay jëf lii Kaolack di xaar mooy nga présenter ñu sa bilan te wax ñu bilan bi loo ñu wax nga wax ñu coût bi ñaata la lan nga ci frais entreprise yan ñoo gagné loolu jaaxal lañu ba ci sa pavage yi ñu gis si dëkk bi nii kenn mënu la wax ne entreprise bi moo ko gagné man mënu ma ko wax te itam demandé naa ko fu ne mënu ma ko xam loolu itam lënt suñu xel loolu ñu bëgg a xam entreprise yooyu naka nga leen ko joxee ak coût bi nga ci def monsieur le maire xaalis bi du sa xaalis maire bi du sa propriété maire commune bu Kaolack ñun population Kaolack waa ñun ñëpp ñoo ci am àq ak yelleef ñun ñëpp ñoo ci am droit pour xam lan moo xew te itam li ngay def lëndëm na suñuy kanam lëndëm na suñuy xel kenn xamul li ngay def ak li ngay dindi te itam li ngay def néew na par rapport li nga digle woon ku xam li nga tegoon ci campagne sa promesse
biñ lay fal ak li nga diggoon Kaolack waaye promesse yooyu yaakaar naa ne 0,5% de réalisation amoo ko ci parce que li nga diggoon Kaolack yëpp dafa jàll góos kon nag promesse yi nga diggoon Kaolack lañ bëgg nga tegal ñu ko andil ñu sa bilan ñu xam sa bilan la nga liggéeyal Kaolack loolu moo ñu gënal nga topp marché Médina boo xamante ni ki nga koy jiiñ liñ ci xam ñun mooy marché bi pare na livré na ko joxe nañ ko te itam marché bi jaar na ci entreprise jaar na ci commune bu Kaolack kenn mës koo àggali sëriñ bi jël ko ci Ahmed Tidiane yàlla dooli ay leeram jox ko moom mu réussir mën a pare marché bi ba nit ñi mën a ubbi marché bi mën see liggéey kon loolu gàcce ngaalam lañ ci kooku duñ ko xas yow nag sa cër du xaste sa cër du dénigrer ay nit sa cër du déstabiliser ay nit sa cër nekkul jiima yàq ay deru nit pour mën a toog ci pouvoir maire bi yow lenn moo la fi mën a daaj mooy nga fexe da am réalisation yu concret teg Kaolack waaye teg Kaolack foo xamante ni dëgg-dëgg gis nañ ne jox nga ko cër waaye li gars yi naan maire fantôme lañ am maire boo xamante ne du toog du yendal kenn xamul ci lu mu nekk ci lu mu nekkul. ci beneen xibaar sax naka la ñuy daal di addu gannaaw nag taw yi nga xam ne wàcc na fii ci diwaana bu Kaolack tàmbalee nag jur njàqare ci askan wi ndax yenn ci quartier yi nga xam ne dañuy jànkuwanteel mbënd mu métti rawatina jamono ji nag ñu nekk ci waajtaayub gàmmu fës na ca lool nag quartier bii di abattoir nangaan doxantu ba ñu fa amal ak Alioune Badara Diop. ginnaaw taw yu métti yi nga xam daal nañ ko nemmeeku nag ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi nag rawatina ci gox yi nga xam abattoir nangaan ak li ko wër lii nag jamono toll doon nag tiitaange bi nga xam ne daal nañ ko nemmeeku ci xar kanam askan bi nekk foofule ginnaaw ci jafe-jafe yi nga xam ne daal nañ ko nemmeeku ci taw yi nga xamante ni nag moo indi yéen ci ñol-ñol ci nekkinu askan bi ci jamono yi nga xamante ni nag lu néew ay fan dong des ñu dem ci li nga xamante ni moo di gàmm international bu Médina Baye te gox yooyu nag la fay dal ci ay doomu adama bëri waay bi foo ko natt weesu na ko. tey ay quartiers yu bëri actuellement fi ñu toll nii ñu ngi ci situation boo xam ne situation bu métti la ndax dañoo dëgmal li nga xam ne moom mooy gàmmu tey ku wax gàmmu nga xam ne Kaolack li muy recevoir ci ay pèlerins bari na bari waay boo xam ne tey état bi war na teel a jël ay matuwaayam yokkat li nga xam ne mooy taxawaayam ci biir Kaolack ak les autorités municipales mën nañu citer ay quartiers yu bëree bëri surtout nag quartier boo xam ne dafa nekk quartier yi ëpp li ñuy recevoir ay gan ci biir Kaolack muy le quartier de Ndangaan. ñu jàpp ne nag rambale bi nga xam daan nañ ko def ci littoral bi nga xamante ne moo nekk borboole lak daan na indi nag ab jéye ba nag tax lu jëm ci wàllum inondation ñu koy faral di nemmeeku ci gox yooyu li moo xam Daaru Salaam Ndangaan ak yeneen quartier yi nga xam ci nag jege nañ lool bor boobule. yàgg nañu di coow ne leen ne tey rembale bi nga xam ne tey defoon nañ ko ci côté littoral bi jël ko jox ko ay artisans waxoon nañ leen ne dina indi ay problème ci li nga xam ne mooy le quartier des abattoirs Ndangaan loolu ñu leen waxoon tey moom moo am fii may wax yéen ak moment bi ñu toll nii moo tax bu autorité yi teelul jóg régler li nga xam ne mooy problème mu rembale boobu noonu yaakaar naa ne gàmmu bii di ñëw quartier bu mel ni Ndangaan su tawee yenn taw yi yaakaar naa amul benn gan boo xam ne tey di nga mën a ñëw fi nga xam ne mooy le quartier de Ndangaan. ginnaaw ci loolu jàpp ne nag lu jëm ci wàllum protection lii di bassin de rétention yi nga xamante ne ñu ko def ci yéen ci gox yu nga xam ñu nekk fii ci doon bu Kaolack Ndangaan war nañ gën a dolli na li nga xamante moo di kaaraange gi ndaxte nag mbooloo mi ñëw fii ci doon bu Kaolack Ndangaan day takk ba yegg ca lool te nag war nañu oytu yenn ci ay risque ngir kat benn jéeya du ci mën a am. C'est vrai que actuellement la DPGI direction de la prévention gestion des inondations jël nañu en charge yenn bassin yi ba fi ñu toll nii am na ay gardiens yoo xam ne ñu ngi garder les bassins mais dañu gën a bëgg ñu gën a veiller sur la situation yi nga xam ne mooy les bassins de rétention parce que bassin yooyu boo xoolee suñuy doom di ci ñàkk seen bakkan bari na bari waay boo xam ne moo tax ñu war a gën a yokk taxawaay bi. lu néew ñaari ci ay bés dong des ñu dem ci li nga xamante gàmm international bi Médina Baye waxtu bi ñu toll nag askan bi nga xamante ni ñu nekk ci doon ba Kaolack Ndangaan ñeen ñi ne nag ñu ngi jànkoteel ay jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndox mi nga xamante ni nag jamono toll mu ngi taxaw tem amul fu mu jaar loolee waral nag jamono toll ñu interpellé baax a baax li nga xamul état bu Sénégal ngir kat mu jël ay mesures yu gaaw lool te wóor ngir kat ñu mën a jógee situation bi nga xam ne jamono toll moo tere nelaw askan bi nga xam ne nekk ci abattoir Ndangaan Daaru Salaam ak yeneen gox yi nga xam ne jamono toll nag la fay dal ci ay doomu aadama day bari lool te nag bëgg nañ ay solution ci nu mu gën a gaawee. Abdou Samat Diouf nag moom moo nekk coordinateur national plateforme bi daal di takkee acteurs communautaires yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllub xeexub mbënn ci quartier yi mu nga ñuy daal di xamal quartier bu abattoir Ndangaan anam ba mu daal di mel doy na waar lool te itamit nag la ñu cay sàkku mooy saafara ci nu mu gën a gaawee kaddu yemu ca wëyal Alioune Badara Diop moo ko taataan. yàlla mi ngi def ndox mi ngi taw mais am na ci loo xam ne nekkul problème mu yàlla mais problème mu li nga xam ne responsabilité état la parce que bu ñu jëlee benn zone boo xam ne tey dañuy dund problème mu inondation jël 7 hectares jox ko ay artisans jàpp naa ne loolu su état jëlul ay responsabilités am jëlee fa rembale boobu le quartier des abattoirs Ndangaan Daaru Salaam danañ leen reyee ci li nga xam ne moom mooy carte Sénégal loolu nag du ñu toog di seetaan parce que fi ñu toll nii wax nañ guddi wax nañ bëccëg
képp ku ñu war a interpeller nañ la mais la nga xam ne loolu moo war a nekk taxawaay bi ñu war a taxaw defaguñu ko ci moment bi ñu toll nii te dañuy bañ nag ëllëg mu jur loo xam ne waru ko jur bu boobaa ñuy wax ne nag maanaam waxuñ ko woon autorité te fekk autorité yi ko war a yëg nañu ko tey quartier bi ngi souffrir terriblement actuellement ni kër yëpp mi ngi fees ak ndox fi ñu toll nii mbedd yaa ngi fees ak ndox te dëgmal nañu gàmmu te yaakaar naa ne lii waruñu toog di ko seetaan li nga xam ne nag moom mooy dëgg ba dëgg mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam responsabilité yi état war a jël wala li nga xam ne tey moom la municipalité bi war a jël ak ñi ci war a taxaw buñ ci taxawul population bi nag bu boobaa danañ jël li nga xam ne à bras le corps leur problème pour seet naka la ñuy def pour mën ko saafara trop c'est trop nañu régler le problème de Ndangaan ut fu ñu jël yóbbu fa li nga xam ne mooy artisan yi parce que le président de la République dafa signer un décret d'utilité publique ne bépp zone boo xam ne dafa nekk foo xam ne day indi jafe-jafe askan bi ci wàllu inondation benn nit bu mu fa tabax bu fa kenn sëkk loolu yaakaar naa bu ñu toogee tey autorités yi jëluñu seen matuwaay pour régler ce problème dama jàpp dañoo nekk di def ci lu leen neex te lii nag dina dakk ci nii wala mu dakk ci naan Ndangaan ku ko xam li muy recevoir ci ay pèlerins suñu mbokk yu jógee dans les îles du Saloum partout dans le Sénégal donc di dal fi nga xam ne moom mooy Ndangaan kon nag loolu dañuy ñaan autorités yi moo xam les autorités étatiques moo xam l'autorité municipale ñu jël seen matuwaay jël les devants lépp loo xam ne matuwaay la ñu war ko jël au niveau de Kaolack surtout Médina Baye ak li ko wër ñu def seen kéem kattan ba vraiment situation bi ñu seet naka lañ koy mën a saafara balaa li nga xam ne day gën a yokk loxo di jur ay jéeya ci fi nga xam ne moom mooy Kaolack. projet yeesal naka jëm ci wàllu assainissement doon naka li nga xam ne kuréel gii di Barham Corporation ñoom ñoo ko daal di taxawal jëmale ko nag ci dëkk bu sell bii di Médina Baye waajtaayub gàmm gi waral naka ñu taxaw ci setal jumaa ji ak li ko wër kaddu Ibrahima Thiam Gaye mi nga xam ne moom moo daal di jiite kuréel googulee la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne. waaw Barham Corporation dafa ñëw Médina Baye dans le cadre du projet yeesal nag boo ko déggee projet assainissement la boo xam ne nettoyé moo ko tax a jóg tey gis nañ ne Médina Baye bu gàmmu jotee lu ci mel ni au niveau international ñëppay ñëw site religieuse boo xam ne la c'est une cité internationale laa ko mën a wax parce que ñëppay ñëw da ngi jugee Nigéria jugee Ghana Burkina Faso Côte d'Ivoire yeneen pays sous région bi ak ñi nga xam ne ñu ngi si biir Sénégal si gox-goxaat yëpp dañuy ñëw ci Médinatu Cheikh Ibrahim pour mun a xencu mun a ànd ak ñun dund ba si judd yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu loolu jotee rek ñun waa Barham Corporation ak suñu projet bi ñu wax yeesal dañuy ñëw nettoyer Médina Baye ba mu set nettoyer aux alentours yoon yi nga xam ne jëm na ba côté kër xalif bi jëm ba côté kër gan jëm côté kër Pape Maki côté kër Imam Cheikh ba côté marché bi foofu yëpp dañ koy bale am nañ équipe bu fa nekk suñ jugee ci bale bi nag deuxième jour bi mooy nekk jour boo xam ne raxas lay nekk parce que buñ balee jumaa ji bale côté jumaa ji ba mu set deuxième jour dañuy ñëw spécifiquement pour raxas jumaa ji raxas ko raxas douche yi xool matériel yi fa yàqu ñu changé ko nii am na ay matériels yu ñuy changé ci côté douche jigéen ñi voilà foofu nga xam ne dañ koy jàppee jënd nañ matériels yi maçon bu mu ngi fa di liggéey actuellement su paree danañ monter bi ne loolu yëpp c'est dans le cadre du projet yeesal day am nettoyage ba pare am raxas premier jour bi moo nekk nettoyage général deuxième jour bi moo nekk raxas jumaa ji ak esplanade. alors liggéey bi durée bi ñaata la. waaw liggéey bi comme ni ma ko waxee sànq durée bi 48 heures la te chaque année noonu lañ koy def 48 heures lañ koy def ren moo nekk 8e édition yeesal Médina Baye ñu ko commencé bu yàgg chaque année ñu koy def ak même équipe Barham Corporation ak association yi nga xam ne ñu ngi dëkk fii ci Sénégal dëkk ci Kaolack ñëw di ci jàpp parce que dañuy faral di wax naan mbooloo moom mooy doole moo tax Barham Corporation gannaaw ba mu bootee ci gannaaw Ansaarud-Din bi nga xam ne mooy la structure mère de toutes les structures qui existent pour le développement de la Fayda ñu ngi ciy ànd ak tamit association yi nga xam ne ñu ngi fii biir Médina Baye ñoo ànd ak ñun jàppale ñu ci liggéey bi premier jour bi ak deuxième jour bi nii sax woo nañ ñu ne ñun ñi Dakar lañ jógee démb am na ñu jógee ba ci yeneen régions yi Fatick ci département Foundiougne pour ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi sous la coordination de Barham Corporation. wéyulu kàddu Ibrahima Thiam Gaye nag mu nga cay daal di xamle ci seen projet boobule sax am na njàppal yoo xamante ne bii daal dinañu koy jot bokk na bi nga xam ne ci bàyyeekoo na ci buntu jëwriñ ji ñu dénk wàllu pa alam gi ak yeneen i njàppal yoo xam ne bàyyeekoo na ci askan wi jëmale ko ci ay jumtukaayu pa setal kàddu yu mu wéyal Cheikh Tidiane Diagne ma ko taataan li ci mel ni ministère de l'environnement et de la transition écologique mi nga xam ne ñoo nekk fa lay ci Dakar di jiite lépp loo xam ne wàllu alam bi la wàllu set ak setal lépp foofu lañ ko boole ci biir ministère bi ñoom jàppale nañu ci liggéey bi parce que jox nañu ay brouette jox nañu pelle jox nañu ay balai brosse jox nañu aussi ay poubelles yoo xam ne dafa am benn équipe boo xam ne dinaa si ñëw équipe de suivi bi nekk si jumaa ji ñoo ko yore gannaaw loolu tamit am nañ ci ay bonne volonté yoo xam ne jënd nañ matériel ay jigéen dañuy jënd matériel jox ñu te bu ñu koy jënd dañuy dem ci magasin bi jënd def facture ñun ñu dem jël facture bi dem récupérer bagages yi ba pare envoyé leen ne leen bagages yi lañ ñu jox en toute transparence parce que dañoo am benn équipe
boo xam ne équipe finance ak gestion logistique ñoom ñooy gérer tout ce qui est matériel yuy dugg ak matériel yuy génn matériel yu ñu def budget prévisionnel pour jënd ko ak matériel yoo xam ne dañu koo may wala ñu jox ñu ko lépp ñoom dañ koy calculer te képp ku ñu may matériel dinañ ko yëgal ñëpp ba ñëpp xam ne kii moo ngi jox matériel tant de matériel parce que ñun noonu la ñu am habitude di liggéey en toute transparence waa Sonaged aussi ñëw nañ jàpp ci liggéey bi ñu ngi ci terrain bi di bale ak ñun gannaaw loolu moom membre Barham Corporation yi ñoo nekk ci liggéey bi buñ balee ba pare xam nga war na am suivi dañoo am benn équipe boo xam ne ñu ngi tudd Barham Soldier mooy soldaaru Mawlana Cheikh Ibrahim yi ñooñu comme tenue yi ma sol nii moom la ñuy sol nekk si jumaa ji pendant gàmmu ba gàmmuwaat di bale di fomp jël poubelle yi di ramasser mbalit yeeg yooyu yëpp di ko génnee di ko yóbbu si dépotoir yi parce que membre Barham Corporation la mais ñoom ñoo yore liggéeyu suivi boobu noonu message bu may lancé mooy man dama wax daaw dama ne Barham Corporation est né pour servir Mawlana Cheikh Ibrahim su liggéeyal Baye Niass amutoon Barham Corporation du exister parce que ñun loolu rek moom mooy suñu slogan liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim message bu may lancé mooy liggéeyal Baye Niass lépp ñëpp la te lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci kon nag ñëpp nañ ñëw kenn bañ cee def ngistal kenn bañ a yaakaar ne mbir mi yow rek yaa koy def Baye moo koy doxalal boppam ku yaakaar ne yaa koy doxal demal nga toog soo demee toog mbir mi day gën a dox ñun jubluwuñ ku mooy Baye xamuñ ku mooy Baye bëgguñ ku mooy Baye. Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ca diwaan bu ndax géej la ñuy daal di dem ak njeexantalu vacances bi nga xam ne daara ji nag di G3S ak nag L31 bu Kaolack daal di woon nañu koy amal foofu la ca diwaan bu ndar yóbbu fa seen ay ndongo ngir ñu daal di fay amal nag gëstu jëmale ko ci wàllu taarix ci diiru fukki fan yaatal week Bara Diop. cérémonie de collecteur bu am solo la ñu daal di amal muy firndeel tëjtalu ko colonie de vacances 2026 fii la ci diwaanu ko ndar géej ñi initié mbir mi di waa G3S ak waa L3 yi nekk ci capitalu Sine Saloum. daara yi ñu gën leen a ràññee ci excellence waaye it ànd ak système bu yees muy franco islamique ni xale yi di jàngee français noonu la ñuy jàngee alquranul karim ba bu ñu yegg CM2 rek daal di wattu seen alquranul karim li lee waral nag ñu daal di gunge seeni ay ndongo am fukki fan yu am solo ci diwaanu ko Ndar Géej daal di visiter ay sites historiques ci diwaan bi docteur Lo mi lëkkale activité yi di ci dikkaat ci yooyu la site activité yi nga xam ne annoncé war nañ ko parents yëpp ci jalben ji yëpp def nañ ko nañu visite parc de Goumbal def nañu visite la mairie de Saint-Louis xale yi dem archives yi xool ko dem nañ visite également yoo xamante ne bii mooy la gouvernance dem nañu ci barab bi nga xamante ne bii colon yi foofu la ñu dencal Serigne Touba mu nekkoon point de départ exil bi nga xamante ne bii moo sababan ba Serigne Touba ñu yóbbu ko Gabon dem nañ également visiter l'école prytanée militaire bi nga xamante ne bii fii la ñuy defee cérémonie bi ñuy remercier au passage les autorités yi nga xamante ne ñoo ngànk prytanée militaire mu nekk une école boo xam ne daf ñuy inspiré dans l'excellence une école boo xamante ne bii vraiment Sénégal ak àdduna bi yëpp ñu ngi leen di teg bët gis résultats yi ñuy def muy discipline bi fi am organisation bi fi am méthode bi fi am loolu lépp xale yi inspiré wu nañ ci. ànd ak loolu fukki fan yu riche daal dina koy marqué journée de solidarité bu am solo jëmee ci daara yi ñeent ci ay daara ñu daal di leen di taamu am ay ndimbal yu am solo yoo xam ne daal di nañ leen koy jox. lancé woon nañu benn journée de solidarité boo xamante ne bi journée bi ñu ngi ko doon wooyee enfant aide enfant bépp xale bu yeewoo L3 et G3S de Kaolack seen ndimbal da nga koy jël ñu dem fekki ay daara ñu sélectionné ànd ci ak waa mairie de Saint-Louis ñu dem fekki 4 daara yoo xamante ne bii biñ ko seggee ci sélection bi dañ gëm ne ñoom ñoo ko gën a soxla ñu dem ci daara yi jox leen ay ndimbal dimbalee leen ko mu doon ay yére mu doon ay basang mu doon ay moustiquaire mu doon ak enveloppe yoo xamante ne bi joxaale nañ leen ko pour dimbalee leen ci seen nekkin ci daara yi. ay sites historiques ci diwaanu ko Ndar Géej daal di nañu koy visiter parc des oiseaux de Djoutch musée de la civilisation de Saint-Louis école prytanée militaire Charles Thiororé bu Bango gouvernance ak mairie bu diwaanu ko Ndar Géej waaye it bàyyiwuñu benn yoon langue de barbarie ak Gandiol ànd ak li lépp bàyyi nañu xale yi ñu foxore boole ko tàggat yaram luy wane ne ñoo ngi ci ay vacances fële ci hydrobase docteur Lo xamle ne initiative bi ñu jël du leen lu dut fàttali société bi ne tout tànk yi ci la ñu bokk. parce que xale yi dañ leen di tëj te ñun mag ñi ñun ñoo leen di limiter parce que dañ leen di transmettre ñun suñuy limitation fane ñun fu ñu jàpp ne foofu la ñu mën a yem la ñuy transmettre xale yi te loolu lañ bugg a xeex parce que pour ñun Afrique dafa soxla taxawaay te taxawaay bi mu soxla doomu africain yi ñoo ko war a taxaw mais loolu pour mu am xam-xam a koy def ñun ñu dem ba xam ne yàlla gënul bëgg tubaab ko ñun li ñuy wutale mooy ni ñuy xalaatee ak ni ñuy jëfee ak ni ñuy taxawee valeur yooyu nag il faut que ñu transmettre ko suñu doom à bas âge. colonie de vacances bi nag nekk l'histoire rëdd ngir am solo gi mu am solo ndongo yi seen parents yi jàngalekat yi encadreur yeeg administration ñaari école yëpp teewe woon nañ mbir mi waaye it mairie bu diwaanu Ndar Géej ci kenn demul ñu des ne ñoo ngi ko dara jaale woon ndey ji réew bokk Mohamed bu diwaanu ko Ndar Géej ci di Amadou Mansour Faye Saint-Louis Alfayda FM Bara Diop. noonu la ñuy daal di demee ci diwaan bu kaw nag wàllu tàggat yaram geek final ga nga xam ne moom moo fi daal di amoon ñu daal di woon koy dippee nag Alpha Diop mi nga xam ne candidat la jëm ci mairie bu kawoon mu daal di xam ne itam nag
yéeneem foofu la ca diwaan ba bokk na ci nag soppi melokaan ba nga xam ne stade bu kawoon noonu la daal di mel te jekkul benn yoon kaddu ya mu xam le Cheikh Tidiane Diagne ma ko taataan. bon yéeg ma ci am mooy que suñ ma tuddee final bi dama ci am fierté parce que samay ndaw laa ko defal samay doom laa ko defal samay jarbaat laa ko defal daaw man lañ ko tuddee woon ren aussi man lañ ko joxaat ma sauvé ko donc loolu contentement laa ci am parce que defaluma kenn sama bopp laa ko defal naka jekk ci loolu laa mos a nekk maa ngi ci sport bi maa ngi ci éducation bi maa ngi ci lutte bi ndaw ñi moom yàlla moom na ak ñoom donc lépp lu ñu xewle rek lu ma si mën ak lu ma si mën lépp dama ko ci def. alors final bi taw bi moo ko yàq mais stade bi melokaan bi doy na waar noo ko jàngatee. bon melokaan stade bi yaa gisal sa bopp Cheikh melokaan stade bi moom daanaka bi muy taw bi ñu bëggee génn sax kenn mënut a génn il faut ñu taxaw ba 15 minutes pour ñu mën a génn donc melokaan bi moom doy na waar boo xam ne mënuñ lu may pointe doigt suñu autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk mooy la municipalité parce que ñoom ñoo ñu jiite donc stade bi ni mel du ñu joxoon kenn ku may ñoom stade bi ni sax war see dugg waxtu nag ñu fay football. loo jàpp ne moom mooy saafara si. stade bi moom ñun suñu yàlla dénkee suñu yéene mooy dañ koy raser complètement defaraat ko ba mucc ayib def si gazon def si versaire toilette banc de touche lépp loo xam ne stade war na ko am dañ ko si def incha allah loolu moom mu ngi suñu programme déjà ñi fi nekk depuis ñu toog fi ba léegi bientôt 5 ans mosul def dara si stade bi te stade bi ñetti maire jaar nañ fi depuis 96 ba léegi je pense que man maa koy def parce que bu fi ñetti maire jaar depuis 96 ba léegi stade bi amul lu fi changé amoon na programme boo xam ne moom la joxoon waa Kahone programme boobu noonu nañuy wax lan la ci réalisé donc stade bokku ci hôpital bokku ci éducation bokku ci kon donc lan la réalisé donc li fi nekk lu ñu jot réalisé yëpp état moo ko fi def mais moom ci fonds propre bi ñu ko jox pendant 5 ans nañuy wax moom budget Kahone ville na boobu mu defoon noonu lan la ci réalisé surtout nag ci li ñuy wax tey ci contexte mooy stade bi lan la ci def bi mu toogee ba léegi man su ma waxee li mu ci def pendant 5 ans man Alpha Diop mi bëgg a nekk candidat à la candidature man ma bàyyi sama candidat ñëw jàppale ko su ma waxee 5 ans li mu def ci stade bi laa wax de ma bàyyi man sama yéene man ñëw jàppale ko lancé naa ko defi boobu na wax stade bi mu ci def rek loolu ci rajo laa ko waxee donc na ñëw ci yéen Alfayda mu ne def na li ci stade bi nit ñi gis ko ñëw ànd ak moom dooleel ko jàppale ko ci wàllu financement ba mu gañowaat mairie bi benn appel boobu laa koy lancé te bëgg naa mu tontu ma ci je pense que du ci tontu. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol jàpp Waalo waajal gàmmu international bu Medina Baye di màggal nag bisub juddu yonent bu tedd bi li ci des nag ci ay fan daanaka bareetul lu jëm itam nag ci wàllub organisation bi kuréelu pa COMAF moom moo ko daal di amee lu jëm itam nag ci yenn ci ay engagement ak itamit nag matale yenn ci yi nga xamante ne bi war nañ ko amal ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dañ caa gis ab tuuti jafe-jafe waral sax nag waxtaan ga nga xam ne Ndeye Fatou Cissé daal dina koy seq ak njiital COMAF di Baye Mamoun Niass ñu teewlu ji ko. Medina Baye di waaj ngir màggal juddug yonent bi nabi Seydina Mohamed ngir wéyal la mu daan def moom Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye. weer yonent bi teroo sallallahu alayhi wa sallam daf ne hani andi Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li naadirina jamaaluhu maa ngi ndokkeel sama bopp man Cheikh Ibrahima Niass sama weer teru na weesu na dayoo mbëggeel ndax bu toll nii weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba bëgg ko ba gis ne weer bi weeram la loolu lu rëy la. Medina Baye ak caractère international bi mandargal gàmmu fas yéena accueillir lim bu sakkan lool ci ay doomi aadama. xalifa bi li mu bëgg mooy ñu gàmm gu mucc ayib bu dàq gàmm yi ñu daan passé ñu nekk ci jàmm ñëw ci jàmm dellu ci jàmm yokk ci taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak siira nabawiya sharifa sallallahu alayhi wa sallam. waral ba faw organisation bu amul mbaa néew ba ñàkk ay jafe-jafe di càkkuteefu COMAF président ba di Baye Mamoun Niass ne ba tey jilee am na yu des ci ay engagement wu état ak taxawaay ba ñuy xaar ci ay service am waaye jàpp na ne budul tey di suba daañu génn ci yenn incertitude yi nga xam ne COMAF ak i commission wam nemmeeku nañu ko ci yenn point yu am solo. jotoon nañ fee def CRD ak monsieur le gouverneur def nañ tamit réunion nationale ak monsieur le ministre de l'intérieur au niveau de Dakar jël nañ fa ay engagement nag waaye nag wax dëgg yàlla am na ci yoo xam ne nii am na évaluation réunion bi ñu def samedi bi passé fekk maa ngi ci yoon jógee Dakar di ñëw liñ ci tënk bokk na ci mooy am na daal yu ñu jaaxal yu bëri yoo xam ne nii ci réunion keroog ba dañ ko waroon a engagé te gis nañ ne engagé wuñ ko léegi nag dinañ ko laaj gouverneur waxtaan ceeg moom ci solution su boobaa ci lañ gën a xam suñu esprit ci lan la gën a taxaw baax daal mais jàpp nañ ne incha allahu taala yëpp dana yemb incha allah ndax ministre de l'intérieur wane na yéeneem ci président de la république Modou Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndigal bu mu ko jox ci pour mu taxaw Medina Baye taxaw gàmm gi taxaw xalifa bi ak askan wi monsieur le gouverneur sànq nii rek avant muy génn convocation am na yuñ seetlu ñun yoo xam ne li may gënal mooy comme kilifa la te waxoon nañ te am na yuñ ñu jaaxal damay préféré uy ji convocation
convocation boo nga xam ne gouverneur moom moo ko yónnee boppam personnellement yónnee ma message ne nañ ko uy si incha allah taala yaakaar naa sax ñàkkut presse bi ordre leen réunion évaluation bu mu yaatal la pour ñu mën a waxtaanee lañ waxtaanee woon fële incha allah bu ñu jugee ci loolu incha allah bu ma laajaatee wala naa ci gën a leeral. Baye Mamoune Niass njiitu COMAF nag di doon invité wu émission bi di ëtt bi samedi ci seen rajo Alfayda. ci sax nag waajtaayub gàmmu gi la ñuy daal di desandi ndax fan yi ci des nag bariwul fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye laaj gi nag ba léegi benn lay doon jëmale ko nag ci engagement yi nga xam ne service yi daal di woon nañ koy jël ci ndaje yi nga xam ne jotoon nañu ko amal ndax matale nañu ko ma déet waral sax nag ñu dem seeti ji ki nga xamante ne bii nag moom moo daal di jiite kuréelu Ansaaru Diin seq ak moom mu waxtaan laaj ak tontu beek Cheikh Tidiane Diagne. bu fekkente ne gàmmu international bu Medina Baye ñaar fukki fan ak juróom la ci weer wi ñu nekk mën nañoo jàpp ne lu bari ci engagement yi nga xamante ne chef de service yi jëloon nañu ko ci ndegeem wàccaay lii lu ci ëpp yembagul lii di ay kàddu président national bu jamiyatu Ansaaru Diin Serigne Aliou Cissé Niang. ñoom ñëpp ils sont engagés mais nag ñoom ñëpp defaguñ li ñuy xaar lépp am na ñu tàmbali parce que liggéey gàmmu gi moo demee noonu dafa am ñu muy tàmbalee am ñu ciy topp ba ñu àgg ci mujj gi ñu xam ne ñëpp def nañ li ñu war a def foofu àggaguñ ci mujj gi ñu ngi yaakaar ne danañ ko def niñ ko bëggee waaye nag dëgg-dëgg pour le moment dans l'ensemble li ñuy xaar ci ñëpp yembagut ñu ngi góorgóorlu nag ñun en tant que comité d'organisation li ci suñ taxawaay lépp engagé wu ne boo duggee ci dëkk bi da nga gis mbedd moo romb la fay assainissement taalibe yaa ngi fa di ci def lañ mën seetatal beeg jëmbat garab yeeg toppatoo geeg yëpp taalibe yaa ngi ci di ko def. gàmmu ku ko wax di nga ne courant ni ndox lu jëm ci wàllug njaay ak njënd ba ci sax wàllug wér-gi-yaram ñoom ñii seeni kilifa santoon nañu leen ñu am ay kàddu yu ñu yëkkati ci seeni kanam. lii moo tax bi ñu seetee président national bu jamiyatu Ansaaru Diin ñu sampal ko laaj bi ñu mel. suñ digganteeg service yi des yëpp lu mel ni Sénélec lu mel ni CNO ministère de la santé ñoom teew nañ ca réunion ministère ba wax nañ danañ def lii ba ñun xam nañ ne ala kulli haalin fu ñu am wax nañ liñ mën a def te loolu yaakaar la. gannaaw fànn gu ñu mel xel tamit dem na ci lu jëm ci wàllu kaaraange maanaam sécurité ana fan lañ ci tollu jamono jile. balaa nit ne naam nekk fa mu nekk ñu jamono bu boo xam ne lu ne mën naa xew donc vraiment encore une fois fii dañuy jagleel service de l'ordre remerciement bu amul limite parce que Kaolack police yi GMI yi ASP yi police municipale ñoom ñëpp maanaam lépp luy sécurité ci région Kaolack danañu mobiliser wu taxaw ci. li nga xamante ne nag dal na ab xel te président jamiyatu Ansaaru Diin dal di kii addu bokk na ci autoroute à péage bi nga xamante ne naan nañu ko ubbi ci gàmmu gi waaye yoon yi nga xamante ne foofu lay jaar jamono ji dara aju ci ngooña. ministre de l'intérieur joxe woon naa ko ne dinañ ko def am na yu ko war a accompagner cité woon nañ ko xam nga fii autoroute péage bi di wàccee ñëw Médina di am na ci benn diggante bu soxla liggéey AGEROUTE engagé woon na pour defaraat ko ba nga xam ne ku wàccee ci autoroute péage bi rek da nga am yoon boo mën a jël dem Médina te ñaari voies la yoo xam ne c'est important pour ñu intéressé wu ci defar ko mooy yooni Poulaye Gaawaan bi ak yooni Ñolaanem bi bii jugee directement Mbadakhoune ñaari mbedd yooyu ak corniche bi wër kawoon jaar yooni Kër Mbay la wa. Serigne Aliou Cissé Niang président national kuréel gi takkee mbooleem taalibe Maolana Cheikh al Islam yi di woowaat njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bés bi nga xamante ne Medina Baye amoon lu ko ëpp. président de la République monsieur Bassirou Diomaye am na loo xam ne exception la am na loo xam ne social la te état bi dafay def exception dafay def social nga ci dugal loxoom pour indi solution chef de l'état mu fexe ba nga xam ne lépp lu ci aju dana ko def Sénélec besoin nécessaire la assainissement besoin nécessaire la yoon yi besoin nécessaire la pour accompagner services yi état yi nekk ci régional bi pour seen doole yokku. gàmmu international bu Medina Baye 25 août jamono ji tembe nag am na ci service yoo xamante ne engagement yi ñu waxoon ci CDD CRD ba ci CND bi ba léegi defagun ci dara ci jamono ji nga xamante ne juróomi fan rek moo des suñu digganteeg bés bu mag bii. lu jëmit tamit nag ci taxawaay gi ci saafara nag jafe-jafe yi rawatina nag lu jëm ci wàllub ndox mi taxawaay bi nga xamante ne bii ONAS moom la ca war a amal te ba léegi nag amagul benn jéego boo xamante ne bii daal dinañu ko cay def bu ñu sukkandikoo ci kaddu leeral yu Serigne Aliou Cissé Niang ñu teewlu ji ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne. secteur ONAS amuñu woon représentant ci réunion boobu nga xam ne fa lañ doon xaar problème yi ñu am ci ONAS nga xam ne au niveau national la war a sottee ñu tontu ci malheureusement. kenn jëlut kàddu ci turu ONAS tontu ci loolu période bi période nawet la heure ndox la kuy wax vide ndox ci heure yi nawet vraiment xam nga ne
njàqare la àndat donc su ci ONAS tontu woon sax dalal suñu xel dinañu dimbale mais vraiment foofu moom lu ñu jaaxal la te jamono ji dafa lëj ba nga xam ne sooy wax adressé nit tudd ko sax ñi tourné wax bi ne da ngay politique wala da ngay nangam mais ONAS service d'état bi la lépp lu ñuy defal état bee ñu ko defal pour wan ko ne lii suñ soxla la soxlaay population de Kaolack la njàqare yi Kaolack la su fekkoon ne tey population bi ñoo mën a saafara ndox mi ñoo mën a indi vidange yi ñoo mën a indi toilette mobile yi duñ ko waxaat bu doon jaay ci mbedd mi ci bitig bi te ñu am njëgam dañuy dem jënd ko mais comme état bee ko moom te ñun jàpp nañ ne directement ONAS lañ cité waaye ñun état du Sénégal lañ laaj moo tax sama intervention bi damay bëgg ñu xam ne adressé wu ma ONAS pour agresser ko mais état du Sénégal lay adressé pour fàttali ko ne ko lii demande la bu population Kaolack waxoon bu toppam Medina Baye ñu doon wax bu gàmmu Medina Baye soxla ñu waxoon ko état du Sénégal yaakaar ko ci di ko ci déglu amaguñ ci yaakaar bu dëgër mu ñu wan ne saafara dana ci am parce que supposons tey su fekkee dañoo ne dañuy ñaan ñu utal ñu 800 rotation vidange loolu nga xam ne techniquement ñoom ñoo xam 800 rotation yi ñu koy def moo xam benn camion par jour muy def vidange par 10 rotation moo xam 5 moo xam nu mu koy defee loolu technique bi ñoom ñoo ko xam mais ñun besoin bi lañ wax ñu wax ko 800 rotation su fekkee dañoo am réponse ci niveau du service de Kaolack ñu ne ñoom mën nañ jël 400 yi mu des 400 ñu xaar niveau national mu jël 400 yi des 800 yi mat wala mu jël 300 yi ñu am 700 au moins ñu wàññi ci 20 alors suñu demee ba niveau national tontuwut donc dañ jàpp mooy 800 rotation yi ñu soxla pour le moment ak bi ñu ci amagu mooy 400 rotation mooy am te loolu danay am ay accident parfois ba du ko mat ndax léeg-léeg auto vidange yooyu ñëw ba ci terrain bi panne du mat te loolu yëpp du ñuy àgg ci fa ñuy àgg di wax doo fa mën a àgg di ko weddi duñ ko mën a wax moo tax ñu ne nañ ci anticiper suñu kàddu lii mooy suñu digganteeg ONAS. woote gi jëmale ko nag ci taalibe yi ngir nag ñu gën a mën a waajal gàmmu gi waaye tamit nag teew ci dëkk bu sell bi di Medina Baye màggal yi tamit nag bésu juddub yonent bi fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye loolu moo doon sàkku teef bi ak wéyalu kàddu sëriñ Alioune Cissé Niang Cheikh Tidiane Diagne ma ko taataan wax taalibe yi ñu waajal xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi ni Baye Niass baayam fonke woon bés bi loolu la wane noonu lay def disponibilité am yëpp jox na ko waajal gàmmu gi mobiliser na bépp moyen ressource li état bi def mobiliser ay service am moom mobiliser na képp koo xam ne ku war a taxaw pour bés bi ñoŋ sëñ Maay jox na la ndigal mobiliser na la sensibiliser na la mu ngi lay ñaanal te moyens yim laaj pour ñu disposer ko yëpp pare nañ pour mu am donc taalibe yi nañ yebu nañ waaj nañ armal nañ yéene nañ ñaan yàlla parce que kuy dem barab bu mel ni barab bii nga xam ne pays bu ñuy déglu ca pays yàlla ba di fa nangoo ñaan la ku fay ñëw ñu dénk la ne la nga waaj baax na te waaj mooy nga yéene nga sellal mooy yaa ngi dem fekke ji bési juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam te mën nga faa jëlee lu nekk texe àddina ak texe ëllëg ci àllaaxira yu mel noonu su amee dafay baax ñi laayewante biir ñun ay taalibe lañ ñun ñi ndongo lañ ay surga lañ ñun mbatuñ njaatige waaye bëgg nañoo bokk ci taalib yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass lañ bëgg moom la ñuy roy moom la ñuy déglu joxoñam bi la ñuy xool fu mu jublu fa lañ jublu fu mu won gannaaw ñun loolu nekkuñ ci te joxoñ boobu tey ki toog ci chaise bi di ko orienté mooy al xalifa xaadimul ummati Cheikh Mouhamadoul Mahi yàlla na fi yàgg wér di ko gërëm beneen yoon ne opportunité bi ñu may ñu nekk ci kanami liggéey bi te mu am ñu bëri ñu mu ko mën a def loo mu dénk ñu ko ñun loolu yaakaar gënu koo rëy waaye gëm nañ ne ndigalam loolu moo ñuy may ñu am tawfiq man koo àggali jàmm ñu leen ñaanal mboolem suñuy kilifa imaam Cheikh Tidiane Cheikh Mouhamadoul Amine Cheikh Mouhamadoul Makki Seyda Ruqaya Seyda Nafi Baye Seyda Ndeyda Seyda Ndey Xadi Jaw Seyda Abi Seyda mboolem ku Baye Niass jur ci deret mboolem ku topp Baye ci roxo yi mboolem taalibe yi mboolem sopp yi fu ñu mën a ne yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp ñu gàmmu si ci jàmm dellu ci jàmm dara bu mu xew zéro décès zéro accident zéro nangam zéro lépp nañ ci am zéro waaye tawfiq ñi am ci plein succès ñi am ci plein barke gàmm yàlla na des ci Sénégal capitaine gaal gi mooy président de la République monsieur Bassirou Diomaye yàlla musal ko muccal ko ñu ngi invité ministre de la pêche ci programme bi nga xam ne accueil pèlerin yi ñëwee ci géej gi nga xam ne yaakaar naa ne Sénégal ñi fi def accueil ci géej gi ci gàmmu Medina Baye dëgg Kaolack rek la ko yàlla may ñoom nee nañ ministre de la pêche mooy seen marraine seen invité d'honneur bi mooy président conseiller départemental bi monsieur le maire mooy parrain bi monsieur Serigne Mboup maire de Kaolack. ni ngi tey nag ci nataalu faydu bi dañuy taxaw ci jàmbaat ji nga xam ne nag moom mooy Babul Xadara di Seydi Alioune Cissé jaar-jaaram taarixam digganteem ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye Bara Diop lañ cay àndal. nataalu faydu bi tey ji nag ñu daal di def zoom ci Babul Xadara kii amoon kóoluteeg sëriñam borom xam-xam bu mag ba moom mi formé tàggat mënees naa wax ne mboolem kàngam ci pays bi
moom mi Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass dëxëñoon confiance am ci moom du kenn ku dul Sidi Aliou Cissé ñenn ñi duppeeku Serigne Aliou Cissé ñenn ñi pa muqaddam bu mag ba moo doon buntu Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass àndam ak Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass ñu bëri jàpp ne fay doo leen boole waaye déet Sidi Aliou Cissé saalum bi fekk baax ca Josong gane àdduna 1906 fa mu fekk baax muy village bu maamam daal di sanc di Samba Thiané Cissé foofii la daal di màggee ci environnement boo xam ne alquran képp la ñu xam ak xam-xam ci wàllu ko diine boole ko liggéey ca tool ya waaye nag bi muy am fukki at ak juróom benn moom Sidi Aliou Cissé ci ndigalu ay waajuram génn ci ay mbokkam jubali Kaolack nangaan départam boobu nekk étape bu am solo ci dundam nekk ndaw kuy wër xam-xam ci la teeri ci keppaaro ko Alhaji Abdoulahi Niass di waajur wu góor wu Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass ca Léona Niassène waaye ba mu yegsi rek la ko sëriñ bi dénk moromam bi di doomam Cheikh Ibrahim Niass moom mii moo ko gàttandu dalal ko nekk ak moom yenn ci ay seede xamle nañu ne benn néeg ñoom ñaar ñoo ko bokkoon am soxna moo leen tàqali Sidi Aliou Cissé taalibi Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass ca keppaar googule la wéyale ay njàngam jëm ci grammaire jëm ci wàllu ko droit islamique théologie ba ci linguistique wàlluk soufisme ak adab littérature yi yëpp nekk ay xam-xam yoo xam ne daal dina koy pekk ci keppaaru ko El Hadj Abdoulahi Niass ak ñi ma maasanteel Cheikh al Islam ak ñeneen ña fa ci noonu mu nekk moom Sidi Aliou Cissé la continuer di gën di géeju ci wàlluk xam-xam ci wàlluk yar wàlluk diine ba faydu feeñ bokk ci ñi njëkk a jàpp ci Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass taxoon Cheikh Islam daal di koy fonk tegoon ko fu mu tegutoon kenn ba bu daan génn daal na ko sant mu wutu ko ci mbalaanu ko wasifa yi ci zikar yi ba ci sax ci imaama gi bokk ci ñi daan tarbiya daan joxe lijaasa mi ngi yaatal daaram ji bi mu toxoo ci këram ci 1947 yëf yi di gën di yaatu ci moom foofu nekk célébé yoonu ko étranger yi ñiy jóge ci bitim réew nekk ay taalibe rawatina ci dendu Afrique ngir xeeñtu njàngaleeg Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass ñu nemmee ko fa ay nigérien ghanéen ba ci nigérien ay tchadien libérien ñoo ñi ñëpp ñoo nga feesoon dell ci kër Sidi Aliou Cissé ngir jàng xam-xam xeeñtu mbootuk rabbaniya déggee nañu ci Sidi Lamine Niass xamle ne conflit bi am ci Nigeria diggante Hausa ak Yoruba Sidi Aliou Cissé bokk na ci ñi ko réglé ba mu leen utalee ay sant Hausa yi sant Niass Yoruba yi sant Cissé tax ñu tàmbali di kalante bala nekkoon ci ñoom daldi dañ ba set wecc nit la woon ku bëri yërmande ku mënoon dimbale way néew ju doole ji nii mu nekkee ci xam-xam ci jàng ak jàngale bëgg alquranul karim xam ko di ko xamle taxoon mu nekkoon confiance ko Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass yenn ci ay dossiers yu sensible yenn ci ay correspondance da ko daan dénk daan ci diisoog moom ngir kóolute gi mu am ci moom lii taxoon Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass xamle woon ne su génnee àdduna Sidi Aliou Cissé na doon xalifaam ci atum 1975 mu continuer mission bi juróom-ñaar ci ay at la def ci jal bi 11 avril 1982 jamono jooju mi ngi am 76 ans ca la ndogalu borom bi daal di dëkk mu wuy ju boromam bàyyi fi ay aliyu yu limu ay kàngam yu bëri taaw Cheikh Sam Alhaji Ibrahima Niass Alhaji Abdoulahi Niass daal di koy wuutu ci jal ba. xabaar yi bitim réew. li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaar bitim réew des ko doore ci réew bu Libi nag àddu ci colère bi nga xam ne jamono toon nag askan bi ne ñu ngi koy jànkoontal nag ginnaaw bi nga xamante ne dañ ñemee ko ay coupure de courant yoo xamante ni nag bari na lool te nag mu ngi wéy na di yàq ay mbir yoo xamante ni doy na waar lool fa nga xamante ni moo di ca réew bu Libi nag tax nag fa nga xam moo ca capital ba nag askan bu bëri ba daal di génn nag ngir ka naqarlu mbir mi ni mel jàpp ni nag war nañ ci indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee rawatina waxtu bi nga xamante ne ñu ngi ko toll ginnaaw jo daal di gis nag benn communication boo xam daan nañ ko fësal nag ngir ko jëm a indi ay leeral ci coupure d'électricité yi nga xam ne ñu koy nemmeeku foofu ci réew bu Libi nag wante nag teewul ba tey askan bi ñu ngi wéy di wane seen mer ci jamono jooju nag gouvernement moom mulee mu ngi wéy di calmer askan bi jàpp ne nag mbir mi nag daañu ko réglé ci nu mu gën a gaawee. xabaar yi bitim réew. ñu àddu ci beneen bi soxna Mariama di justice ci lu ñeel réew bu Syrie nag ginnaaw bi nga xam ne daan nañ nemmeeku nag condamnation à mort ki nga xam ne moo di Wassim
Wassim El Assad doon na ab cousin ci ki nga xamante ne moo fa nekkoon njiitu réew ma nag di Bachar al-Assad ñu daal di ko jugé nag ginnaaw bi ñu ko déclaré nag coupable ci li nga xamante moo ñeel li ñu koy toppee bokk na ci nag di jëm ci wàllum meurtre homicide volontaire ci ay doomaar yu bëri li ne mel nag doon loo xamante ni nag lu ñu ko doon toppee la ci lu yàgg loolu ba tax nag jamono toll daan nañ ko daan nag ginnaaw bi nga xamante ni nag juge bi daan na joxe ndogal bi ni mel condamnation à mort jamono toll moom lañ fëgg ki nga xamante ne moo di ancien collaborateur ki nga xamante ni nag moo di Bachar al-Assad di woy turu Wassim El Assad. xabaar yi bitim réew. dañuy dem ci réew Madagascar àdduna ci li nga xamante moo ñeel lii di waajtaali élection yi nag fa nga xamante ne moo di ca réew mën daal nañ jàpp na li nga xamante ni moo di date bi ginnaaw bi nga xam daan nañ ko fësal ci ab communiqué boo xamante ni nag daal nañ ko wane ni ngi di démb nag ñu jàpp ne li nga xam moo ñeel élection yi nga xam war na am foofu ci réew Madagascar nag dañ ko amal nag ngir weer sulet atum 2027 ginnaaw bi ñu sukkandiko nag ci li nga xam moo di constitution bi nekk foofu ci réew Madagascar mu doon loo xamante ne bëri na ci loolu askan bi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Madagascar ne daal di ko rafetlu ñu jàpp ne nag lu jëm ci wàllu élection yi mu war nañ ci taxaw ci nu mu gën a gaawee wante ci jamono jooju nag ñu gis kujje goo xamante ni moom taxaw na tem ngir kat saltal li nga xam ne moo di décision bi nga xamante ni daal nañ ko jël ci lu ñeel lii di élection yi nga xam war a am foofu ca réew ma jàppale nag mbir yi moom des na leer ci li nga xamante ni nag moo di xelu askan bi jàppale nag lu ñeel wàllu manipulation da ci am ba fës ci lool. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama dañu jëlee xibaar bitim réew ca réew bu Ukraine nag àddu ci nag ci situation bu doy waar boo xamante ni nag moo fa nekk ginnaaw bi nga xam daal di gis na fa nga amoon ca nord est bu réew bu Ukraine nag daal di fa nemmeeku tolloon nag fukki doomu aadama yoo xam daal di ñàkk seen bakkan nag ginnaaw ki nga xam ne moo di chef d'administration militaire bi nga xam moo nekk foofu ca Kharkiv ca nord est bu réew bu Ukraine nag daal di déployer mbir mi ni mel ni ngi dem nag ci talaata gi la fësal xibaar bi nga xam moo ñeel nag cong bi nga xamante daal di ko nemmeeku foofu ci ay roquettes russes ci même jour boobu nag ki nga xam moo di maire bu Moscou nag daal na déclaré nag ne lu tolloon nag juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ci ay drone yoo xam daal nañ ko lancé ci guddi ga mu jëm fa nga xam moo ca capitale ba te nag nemmeeku nañ ci ñett ci ay blessé. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama sant lay gërëm la fii la ñem ci xibaar bitim réew yi yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jàngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyoo. Mariama Ba maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak phase nationale yi nag ci quart de finale yi melax bu Kaolack dafa daan santaasu bu Ziguinchor démb ñaari bal ci dara ñu waxtaane football ba léegi bi la yoon nag ca dend ko Europe ak li nga xamante ni moom mooy barrage Ligue des champions yi nag démb ñi di waa Sofia ak AEK Athens nam demul nam dikkul Dinamo Zagreb moom dafa tëwoo ak Viking Stavanger ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Fenerbahçe ak Lyon ku nekk benn bal nga dugal sa morom tey des na ko àggale Celtic Glasgow mooy laale ak Linz Ask ñi di Apoel Bayer Slavia di laale ak Saba FK Slovan di laale ak NK Celje ñi di waa Nimek di laale ak Bodo Glimt ca Espagne bëccëg bu njëkk bi ci liga bi day wéy ba léegi Atlético Madrid di laale ak Malaga tey ci ngoon lay doon ñu waxtaane équipe nationale bu Sénégal ci football daal dinay officiel Patrick Vieira donte sax janoon ak taskatu xibaar yi ak fédération sénégalaise bu football ci présentation bi nañ ko bëggee mujjul wu ñu am dañu ko mujj dàqandi waaye nag moom la ñu dëggal ci boppu équipe nationale bu Sénégal moom Patrick Vieira sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal ancien international français bi nag daal di utu Pape Thiaw daal di xaatim contrat wu ñeenti at ak gaynde yi moom Patrick Vieira nag salaire bi nee ñu fanweeri million la ak juróom di loo xamante ni état bu Sénégal moom moo ko jël en charge bokk na ci ay mission nag mu téye équipe nationale ci njombaxtalu football ci àdduna ak ci Afrique ndax coupe d'Afrique bi di ñëw ca final ba la ñu ko sas ak mu qualifié gaynde yi ci coupe du monde gi ñu dëkkmal ñu waxtaanee basketball ak li nga xamante ni moom mooy qualification mondiale 2027 ba am ca Qatar Sénégal nag équipe nationale bi def nañu seen entraînement bu njëkk ki nga xamante ni nag moom mooy joueur bu yees bi di Noiro am na ay kàddu yu mu yëkkati ñu déglu ko. On est très fiers d'être ici là parce que le fait que on nous convoque ça contentement la bu rëy parce que dañuy xam ni saison bi joxe nañ lu tax ñu convoqué ñu quoi parce que entraînement yeeg yooyu noonu prouvé nañ ko waaw ñu ngi sant nag coach yi supporters yeeg ñëpp te kontaan nañu trop ci li ñuy ñëw ci groupe bi parce que ñëw nañ fi fekk fi ay grands yu baax ñu dalal ñu comme il le fallait xam nga ñu war leen que ni am nañ place équipe bi et on peut jouer. xam
xam nga rek coach bi c'est le choix du coach quoi qu'il en soit on est fiers parce que le fait d'être ici seulement ça nous encourage bien que ni affaire yi xam nga 12 sur 17 loolu métti na pour convoquer 12 joueurs mais on va faire le taf et faire ce qu'il faut pour que ñu convaincre coach bi pour mën a jouer reyante la comme ni ko coach bi waxee rek place yi nekkul pour kenn ñëpp dañoo ñëw fii nii pour reyante pour mériter place bi pour yóbbu ko équipe nationale xam nga pays bi la ñuy représenter donc il faut faire ce qu'il faut pour jouer. Cette fenêtre-là pour les qualifications, l'état d'esprit actuellement du groupe. État d'esprit bi normal la parce que il faut gagner tous les matchs pour que ñu xam ni Sénégal xam nga du équipe bu ndaw waaw convaincre gars yi que ni équipe bu mag la ñu on peut aller jouer ailleurs quoi. Tirage au sort tournoi qualificatif Coupe d'Afrique des Nations U17 2026 zone IFOA A des soo ko amal alxames ci ñaar fukki fan ci weeru août cérémonie bi nag jàpp nañu ko bu ñaari waxtu jotee GMT Sénégal nag dina xam ay adversaire am alxames ji ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi caa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li gën a fës ci yéene kaay ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé. lan bikum Al Amin Lo njiitu jëwrin yi fa bloqué njiital assemblée nationale Ousmane Sonko Allah leese ko yéene kaay moo ñu ko xamal xam nga tey ci àllarba ji Ousmane Sonko ak député Pastef ya fa ñoo fas yéene woon wote ab loi boo xam ne fay contrôler fonds spéciaux muy ay milliards yu bari yoo xam ne fañ koy jox njiiti réew meeg njiitu jëwrin yeeg dalwaay yu bari muy ay fonds secret fonds politique ak fonds spéciaux waaye loolu député Pastef yi bëggoon a def Al Amin Lo fa ko gàllankoor ndax fa leen a kalaame ca juróom-ñaari attekat ya muy conseil constitutionnel ngir ñu neenal seen loi boobu ba tax Ousmane Sonko fa dàq plénière bi waroon a am tey maanaam tey wote ya ñu waroon a amal ca assemblée nationale dootuñ ko amal li tax nag Sonko ak ñam àndal fa ñoo wax ne fañ koy dàqandi lépp ngir dal ak élégance ak dialogue diggante institution yi source a mais ni ko naan ko Sonko yaag waa Pastef fa ngeen a xamut pexe ndax Al Amin Lo fa leen a kalaame ci conseil constitutionnel ndax fa wax ne loi boobu ngeen bëgg a wotee fa jéggi seen sañ-sañ ndax article 67 ak 76 fa wax ne loolu ngeen bëgg a def moom la ñuy wax domaine bu ñu réservé wàllu réglementaire maanaam njiiti réew mi ak gouvernement bi ñoo ci am sañ-sañ kon li ngeen nar a def noonu tegu leen ko ci yoon réew mi yéen a kaay ne Al Amin Lo defu dara moom si kim la rek gestoo ko yóbbuwaale maanaam njiiti réew mi jomaay ci boppam moo ko sant na ko kalaamel ca conseil constitutionnel ñu fexe ba ñii seen loi bi bu mu jàll ba tax yore yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne lan moo tax jomaay ak ñim àndal nguur gi fa ñoo langaamu fa ñoo kotomu ci seen caisse noire yi muy milliards yooyu nga xam ne fu leen neex lañ koy def te kenn du ko encadré yéen a kaay bi na fay laajte rek lan moo tax njiiti réew mi jomaay nanguwut ñu encadré saytu milliards yooyu fan lañ koy dugal ndax élection yaa ngi ñëw campagne dundal sa parti politique ci milliards yooyu loolu kenn waru koo def koo xam nag naroo koo def fa nga war a bàyyi ñu contrôler ko si du quotidien ak le quotidien ne ñàkkante diirante mbagg moo nar a xamaat diggante ñi jiite nguur gi ak ñi jiite assemblée nationale guerre ca lañ nekk l'observateur ne waaye guerre boobu ngeen di wax man fa mel ni assemblée nationale ñoo jekku de gis nga nguur gi fi mu toll nii député Pastef yële fañ leen a sës ci miir bi l'évidence yéen a kaay na conseil constitutionnel kay ñoo nar a sonn rek ndax fa ñoo nar a attewaat xëccoo diggante assemblée ak nguur gi waa conseil constitutionnel nag am nañ juróom-ñetti fan ngir joxe seen dogalu atte ci kalaame boobu Al Amin Lo kalaame ca ñoom na leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Aminata Touré fa dugg fa attaqué Ousmane Sonko njiital assemblée nationale ci janoo bu mu doon am ak taskatu xibaar yi ni ki démb point ak yéen a kaay moo ñu ko xamal Mimi Touré na faay tontu Ousmane Sonko ci kàddu yu mu fi yëkkati démb fa may njëkk a tàmbale nag mooy wax leen ne Ousmane Sonko moom fay attaqué fonds spéciaux yi président yor te moom fa jëriñoo ci fonds yooyu muy attaqué te moom moo ko sàkku de maanaam Ousmane Sonko fa ñëw ci président Diomaye na ko faa bëgg nga jox ma ci sa fonds milliards yooyu nga yor ndax fa xam ñuy sàkku ci man ndimbal ay social te xaw ma fu ma ko jëlee président fa koo jox benn yoon jox ko ñaari yoon jox ko ñetti yoon jox ko lu ëpp ñeenti yoon sax ñu ne déetawaay moom Ousmane Sonko mi ngi doon gérer compte jàmm mooy compte Casamance ba milliards yoo xam ne fañ ko dugal ca dalwaay njiitu jëwriñ ya booba Sonko fa te fa koo jëfandikoo ci gàttal gis ngeen Ousmane Sonko li muy wax fa mel ni bëccëg a guddi xaajuñ bay nekk benn waaye ñun nag dootuñu nangu koo xam ne fa ngay nax nit ñi di tromper opinion bi ba tey Mimi Touré mooy wax de nee na Ousmane Sonko fa wax ne moom fa jënd ay oto defaraat building administrative ci fond bi milliards yooyu nekkoon primature te loolu taxu koo jóg kon fa def li ñuy wax détournement d'objectif fa dugal xaay bi foo xam ne xaay bi taxut ko woon a jóg source a ne Mimi Touré de xawtut mu ray pro maanaam Sonko te mooy yéen a kaay ne Aminata Touré fa mel ni ku ŋàbbu fetal rek di ko ratatatatat tiire Ousmane Sonko ci waxin wal fa jir yéen a kaay ne fa caa yokk moom Mimi Touré ne njiital assemblée nationale moom Ousmane Sonko fa am budget 600 millions non acceptable waa PDS yi tamit fa ñoo weddi Ousmane Sonko ci wàllu décret 2004 1186 ba enquête yéen a kaay ne Mimi Touré fa doon yureeku gu mag ci kaw Sonko ndax fa koo tuumaal ne Ousmane Sonko fa jëfandikoo lu ëpp ñetti milliards ak juróom-ñaar téeméeri millions ndax Sonko fa waxoon ne laata muy
muy nekk njiiti jëwriñ ni laata mu fa yegsi fekk na gars yi fa ñoo jël ca fond ba 3 milliards kàddu yooyu tamit moo tax ki fi nekkoon DAGE bu primature fa génn tontu ko na ko xaalis boobu yëpp nag leeral nañ ko ba tax Vox Populi ne Ousmane Sonko nag gars yi fa ñoo mel ni ay yambu ci kawam Mimi Touré fa dal ci kawam ki fi nekkoon DAGE ca primature ak waa PDS yi ñoom ñëpp fa ñoo dal ci kawam di ko weddi Mimi moom fa jébaane njiital Pastef Makodou Sène ki fi nekkoon DAGE bu primature fa weddi Ousmane Sonko fa wax ne moom musta gérer fonds spéciaux yooyu te Ousmane Sonko ci boppam musu ko cee interpréter directement déedéet turbine yéen a kaay ne ki fi nekkoon DAGE bu primature kay fa weddi Sonko ba tëdd ca naaj wa ci wàllu 3 milliards yooyu laas yéen a kaay ne Mimi Touré kay fa feeñal beneen xar-xaram buñ xamutoon ci Ousmane Sonko leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na PS seen fitna ja ba léegi jeexagut fa continuer diggante Aminata Mbengue Ndiaye Serigne Mbaye Thiam fitna gaa nga mel ni tulleeg man la seen diggante enquête yéen a kaay ak le quotidien ñoo ñu ko xamal le soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne assemblée nationale fa ñoo wote démb lu jëm ci code du travail liggéeykat yi seen ak kaaraange fañ ko gën a ñoŋal rawatina lu jëm ci seen contrat CDD yi fi mu toll nii fañ ko yëkkati lu mu bëri mënta weesu 2 at assemblée fa ko adopté démb Aïssata Tall Sall fa digal jëwriñ ju ñu dénk wàllu xëy na ko dee leen waxtaan ak liggéeykat yi Ayib Daffé Pastef na ko fa ngeen a war a appliquer texte yi la ñu war a appliquer nag mooy ñi nga xam ne fa ñoo bàyyi ko bitim réew ñëw di yalwaan fii Sénégal ca Colobane Ndakaaru Direct News yéen a kaay ne Makhtar Cissé moo war a appliquer maanaam ñu jël si suñuy matuwaay ka jël ay matuwaayam ba leeral mooy Liverpool nee na ñun juboowuñ ak Ibrahima Mbaye simple intérêt rek moo fi nekk réew mi yéen a kaay ñu ko xamal ngeen déggee ci ne maa ngi ci tàggat yaram record yéen a kaay fa ñoo xamal ne Patrick Vieira léegi mooy entraîneur bu Sénégal leer na fa dikkaat moom Patrick fi mu fekk baax turbine tàggat yaram mel ni ku daan ko xanaa tey la gis na ñun ay mbokkam lañ fii la ñu romb dem footballi France Vieira dëgg la baax na waaye Omar Daf moo ko gën te fal gi ñu ko fal moom Patrick Vieira mii fa jur coow ca fédération ba ndax am na ñu bëri d'accorduñ ci les sécu yéen a kaay na Ablaye Fall nag njiital fédération bi fa wax Patrick Vieira lu leer nañ contrat bañ signé 4 at la objectif bi mooy nga gagné coupe d'Afrique bi di ñëw wala nga dem final te na nga qualifier le Sénégal coupe du monde te bu ñu demee coupe du monde nañ dem ba quart de finale lu mu gàtt-gàtt loolu lañ signé ak moom l'observateur moom fa ñoo xamal ne mbiru Aziz Dabalaaya boo moytuwul Nabou Leye fañ ko nar a bàyyi mu génn kaso ni ki suba ña nar a dugg kaso nag mooy ñaari réseau góor jigéen yoo xam ne fañ leen a jàpp ca diwaanu Tëngéej ak diwaanu Ziguinchor fa xam góor jigéen yu bëri yoo xam ne fañ leen a jàpp fa caa xam ñu am sida doon ko wàlle ay nit ci maa tey libération moo ñu ko xamal ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne benn dawalkatu camion ab xale bu jigéen bu am fukki at ak ñett fa ñëw di ko jaay ndox mu sedd mu ne ko waaye kaay duggal ci oto bi ma jënd xale ba dugg ci oto ba rek mu tëj oto ba karek rek daanu ca kawam fa koo siif tëdd ak moom police bu HLM Ndakaaru fa ñoo jàpp chauffeur ba la mu jàpp ba wax ñu ko moom l'observateur mooy benn xale bu jigéen bu sant Kanouté fa ànd ak faram dem Saly fanaan fa seen guddi gu neex gu saf sàpp ndax fañ doon def lu leen neex ak lu leen saf waaye biñ nelawee ba yeew rek xale bu jigéen ba fa tuumal faram bi na ko yaa sàcc sama fukki million ak ñaar aay ci la ko yóbboo ca yoon ba farwa fi mu toll nii fañ koo tëj kaso laa si yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Balla Gaye 2 mbër fi mu toll nii coow lu bëri fa koo topp wàllu fitnaal jabaram ci biir néegu sëy mooy coow li ko topp yow fa ngay xool jabaram ji buri fañ koo gis keroog mu doon def live naan Balla Gaye 2 ngi nii di ma jël si waaye man deew ma sëy bi moom pare naa ci faa sonn ci ay dóor a ki saaga fitna sëy du far force man pare naa ci bii sëy ndax lu ko may fañ may rey rek fi mu toll nii nag Balla Gaye 2 moo lëmbe ci réseaux sociaux yi am Balla andi buri ku nekk ak ni mu gisee yëfi li moo fi rusé woon ci ay xibaaral Alfayda FM juróom-ñeent fukk taftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ca code sec keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye ñi ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm mbokki cant ak ngërëm ñen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM ma jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.